Salam alaikum, mbokk yi ak xarit yi, yéen ñi ñuy seetaan fii ci Sénégal ak yeneen réew. Man ku mbagawlu dama ñëw nag tey def vidéo bi gannaaw ba ki nga xamante ni nii moo di Aziz Abdou Aziz Ba, ñu ko gën a xamee ci Aziz Dabala, suñu doom, suñu rakk, suñu xarit, suñu mbokk, mën naa ne suñu lépp. En tout cas ci man génnee àdduna ci génningu ñaaw bi nga xamante ne nii moom la génnee àdduna. Message bi nga xam ne nag moom laay joxe fii tey li ko waral ñetti fànn la. Bu njëkk bi moo di ki nga xam ne nii moo génn àdduna di Aziz Dabala dafa nekkoon nit ku sori ci man, nit koo xamante ne nii mën naa ne comme sama mbokk la ci man, taq ci man, baax ci man, bëgg ma ba yemalew ma kenn ma nit ma am ci moom cofeel googu. Te sunu ànd mën naa ne àndu famille la ak kóllare, ndax kii ñuy wax magam di Modou Ba mën naa ne tuddatul sax Modou Ba, dafa bañ ba tudde boppam Modou Ba Gawlo, mooy ki ngeen di dégg ñu koy woowee Modou Ba Gawlo, ndax mbëggeel gu mu bëgg ak fu mu ma teg ak kóllare ba tax Aziz dem ba moom it bokk ci famille bi. Kon kooku su génnee àdduna tey ci génneen wu metti wii, yàlla def fekkuma Sénégal, ndax bitim réew gi ma nekk ci sama liggéey laa ko yëge, muy lu metti lool nag, loo xamante ni nii mën naa ni gëj nañoo nelaw, suñu xol gëj na neex, gëj nañoo lekk ba suur. Kon du ma ci mën a bañ a intervenir, rawatina bu ma wéyee di ci dégg ay mbir yu metti yoo xamante ni naqari na ci xol. Donc loolu mooy fànn bu njëkk bi waral may intervenir tey di lancer message bi jëmale ko ci ki nga xam ne moo fi jóge tey muy Aziz Dabala. Beneen biit nga xamante ni mooy raison bi tax ma ciy wax mooy ni mu demee dafa nekk dem gu metti goo xamante ni nii may gis bi mu demeek léegi. Sénégalais yi naam ñëpp góor ak jigéen, mag ak ndaw, muy ñi ne ci justice wàllu yoon, muy ne ci ñi ne ci wàllu aar maanaam aada ak cosaan, muy ñi ne ci wàllu média journalistes yi ak ñi nga xam ne it xamuñu leen rek, ñoom ñëpp ñoo ko naqarlu mettitlu ko. Ñu di leen ci gërëm, di leen sant gannaaw ba ma jaalee ay mbokkam, jaale ay jegeñaaleem, jaale ay xaritam. Waaye it ñu gis ci biir ne am na ñeneen ñu jukk di wax yoo xamante ni nii du wax ju tegginu, te du wax ju rafet, te du wax joo xamante ni nii gën na ci ki nga xam ne moo fi jugee. Ndax suñu diine de dafa wax ne nit moom suy dund rek waroo wax ci moom lu dul lu jaarul yoon, di teg ci deram lu ñaaw. Rawatina su dundatul, te ki nga xamante ni nii moo fi jugee tey muy Aziz, kooku dundatul kon mënatul boppam dara, lu mu mën rek ñun ñoo ko ko mënal. Kon nag ñun ñi nga xam ne nii ñun ñooy ay jegeñaaleem, ñun ñoo ci gar suñu bakkan xeex ba tëdd ci suuf ci képp koo xam ne rek jug nga jéem a ternir mémoire Aziz Dabala, jéem a taqal jëmmam ji, ñun jaral nañu lu ci ne, ndax ñun xamuñu woon ci moom lenn dul mbaaxam ja, reetaanam yu bëri ya, talaam bu extraordinaire bi nga xamante ni nii moom la amoon moom Aziz, génie bi ko yàlla mayoon mu judd yàlla def muy feccikat, yàlla def muy artiste. Kon loolu mooy li nga xamante ni nii ñun loolu lañu xam ci moom, te loolu it defe naa ni lenn aayu ci, ndax loolu mooy destin, loolu mooy li ko yàlla binde woon mu nekk ko. Kon nag ba tax na ñu ngi ñaan tey ñaax ñi nga xamante ni nii ñoom dañoo jug rek ngir yàq deru Aziz Dabala, jéem a ternir image am, ñu di leen mettre en garde pour ñu arrêté, ndax Aziz am na ay bokk. Mais ñu di leen ñaanit ñu xoolaat seeni waxin ak seeni jëfin, ba képp koo xamante ni ni rek yow jug nga ngir bëgg a wax lu bon, wala ngay xalaat lu bon, wala nga jëmale kàddu bon ci jëmmu Abdou Aziz Ba di Aziz Dabala, dañu lay ñaan nga xool image am, jëlal image am nga teg ko ci sa kanam. Te image am soo ko tegee sa kanam li ngay gis mooy xale bu buggoon reetaan, xale bu amoon talent, xale bu xarañoon, xale bu baaxoon. Ndax man musuma gis Aziz mu xuloo, musuma koo gis ci ay scandale wala ci coow.
diine la ko xamé ndax bu nu andé tourné day laaj fi penk bi di nek ba mali gi ñu mujjé dem barki dembo ndjay mo ci mujju té loolu la ko mëna sédel loolu ko ñepp mëna sédel kon ñu ngi leen ñaan ngeen respecté loolu té garder mémoire bi té baña yaq deram ci ben fann ndax it mom mën na ni dafa dé ak dignité dafa dé ak courage dafa dé ak ngor dëgg la nak naam tour bi xeyna ni mu tollu rek ndax bayra ba ak tour wa namu tollon deegi ni mu amé motax it non la yit mbiri siwe ba wër defena ni fu wessu suñu frontière ak it ni ko sénégalais yenn yi bëggé wayé damay ñaan ñeneen ñi rek nga xamanteni ni xeyna leneen na leen taxajuk wala leneen leen taxawax ñu fatali ku ni fi nekkon dafa ami mbokk te yit doomu sénégal la suñu doom la te yit doon fecc kat taxul nga bon don artiste taxul nga bon lu ci nek corps de métier la fecc métier la way métier la musique métier la boko defé ba paré sumi nga mu mi tek nga ko daldi dem ci sa diiné ta aziz lolou la don def ndax kuko gis ci bamélu baye mu koy defal nga xamné xalé bu yalla baxé la kon ñu ngi leen ñaan vraiment ñu rafetatal cadeau yi te respecter mémoire ki nga xamanteni ni mo fi jugé mo di Abdou Aziz Ba ci Aziz Dabala bi Aziz demé légui damay dégg ay messages haine yu bëré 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 à travers les réseaux sociaux ci sénégalais yi xamna né xeyna ga ciofel gi ñenn ñi amone ci Aziz rek motax ñuy wax ak xëtt xat ak di wax ak xol ndax bo dé wax naan dañu leena wara taal dañu leena wara ray ñi nga xamanteni ño def li dañu leena wara dagaté yoyu dafa nek ay message de haine et de violence yo xamanteni ni du image du Sénégal to waru Sénégal te gënul ci Sénégal yoy dañ ko doon gis ci yeneen réew to waru ñu ko gis Sénégal parce que kenn amul capacité wala am amu ñew di def justice nul n'a le droit de faire justice soi-même parce que la loi est là ak lu mu metti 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 dañu wara baye justice mu liggéey liggéeyam rawatina biñu amé ay ab justice ci suñu réew bo xamanteni ni ñu efficace lañ ndax gis ngeen liggéey bu rafet bi police ak gendarmerie boba batay di liggéey nelawuñu lekkuñu nanuñu ndax xam fi sénégalais yi tek mbir mi ak ni mu metté ci seeni xol ba ñom ñepp ñu ngi ci def liñu ci mën xar ci seen tank tubay kon nañu leen bayyi ñom ñu liggéey seen liggéey buñu liggéeyé seen liggéey force est à la loi def li nga xamanteni moy liggéeyam loolu la wara def mais ñu bayyi message de haine au Sénégal ñu bayyi message de violence ñu bayyi kaddu yu yaq ñu bayyi kaddu yu ñaaw parce que baxul te jamm ci am rew dafa am solo kaddu yu rafet dafa am solo ta Aziz Dabala fimne ni tay limu soxla muy mom muy Boubacar Gano le jeune ñukoy wowe wali dañu soxla sen am reposer sen fañu nek gënal leen fi nga xamni fa lañu joggé seni wajurit sen xol gif bien que du yomb ta metina ndax yaayu Aziz kuko gis gis ni mak la koku xol bi dem na yagna wala kon bu bo ñaké sa dom ci condition yi ko ñak même bu des condition yu normal sax neexul ci xol rawati na condition yi nga ko ñak ba pari di deg nak ñuy wax yu ñaaw yu metti yu bon ci sa njabot lolou da ngay ni gëna ray xolu nit ki da ngeen koy ray mi ngi dé ta dundul mi ngi dundu ta mi ngi dé te tesoula guñ ko kon koku déjà metti tu souffrance ñak domam rek mom ak ay mbokam doyna len kon mo waral ñu leni ñaan man ku mbagawlo ma leni ñaan ak humilité ak solennité yeen sénégalais yi vraiment gannaaw xamna ni sen ciofel Aziz berina sen ciofel ci wali berina xol yi toyna ni circonstances demé metina trahison yi berina ba jaaxal len waye nañu and ak dal te bayyi kaddu violence bayi kaddu ñaaw bayi kaddu de haine bayi kaddu yaq der yi nga xamni ñu koy jël nak diko tek ci kaw Aziz Dabala parce que mérité wu ko te defu ko fi te wax deug yalla xalé la bo xamanteni ni mi ngi doon bay waram mu bari ak mu neew ci limu nekkon kon nañ ko wéy di ñaanal ku julli sanni ko ñaan yalla fekk leen fa mu ne benen bi yit may lancer message wajuru xalé bobu ñu naan wali xamna ni yeen nit seen xol toy na ndax mo waral yenn kaddu yi ngeen yëkëti ko waye kaddu yoyu dama lay ni ñaan rek fimne ni li ngeen ñak te bokku ko ñak mo upp solo te mo gëna metti ñu ngi leen ni ñaan ngeen xolaat benen yoon su ngeen gennete di wax rek
ni waxé, ne vous laissez pas emporter par la passion et la douleur. Wahlen, ta xamné yeen ñaar bokku ñak ñaari famille yu bokku ñak la ci yoon da ngeen waron dem jaale ji famille Aziz ñew jaale ji len ngeen and bokku dekk ndax seen doom yalla mo len boole ci adina mo len boole l'akhirah ñu dema do ci benn bëss te ku gisit wali ni ko Aziz teyew won xamné xalé bi teyew won nañ ko teyew bu rafet ndax drogué wul toxu mandi wul solul ay sagar deful lu bon da defé na ni xalé yi ñuy né dañuy faq dem fenen ku leen gis généralement dañuy nekk ci condition yu bon di tox di nekk ci yenn situation mais xalé bi machallah soko gisé dang koy bëgg té loolu lepp defé na né rakko ju ko Aziz rakko wona tax ak doomo ju ko doomo won kon ma ngi leen ni massaw yeen itam di leen jaalé té di leen ñaan li dess akus neew ngeen rafetal ko té xamanté ni nakar bi mom ñepp ko bok donc naka nonu dal lay jale Sénégal jale mbokk Aziz di delu di fel di fedeli sama coloré ay mbokam di delu di massaw yayam di ko gëreum ci cadeau yu rafet yi di massaw communauté artistique Sénégal yépp di massaw communauté fetchkat yi surtout ñom ñu gis na len sen taxaway tay ñaan Aziz Abdulaziz Ba yalla xaré ko aljana di ñaan sénégalais yi ak humilité solennité cadeau yu ñaaw yi ñu bayiko diko yëkëti pour la mémoire de Aziz Abdulaziz Ba parce que ñun liñu xam ci mom moy li nga xamanteni moy image biñu gis ci télé bi biñu gis ci radio yi biñu gis ci lépp lo xamanteni ni mom la doon diggé ta man sama jëmi bop mérawuma ben yoon Aziz sama clip bu mujju bi wara génn tan yi Aziz mo def casting bi te mo yoré won lépp kon loolu mo woné ni lu mu mësa def rek jom la ko défé ak ful ak fayda ak xarañ kon garde len image bobu ci mom te ñaanal ko ta xamni sen dom la yalla yalla may ñepp Sénégal yalla yalla yeerum Abdul Aziz Ba ak Boubacar Gano di wali te xare len aljana ci yermandem te xare aljana kep mu fa fekk yalla yalla doli Sénégal jamm jeere ngeen jëf merci.